fa nga lal ñu lalli la parce que fi nga koy lal des fois dañ koy tere parce que via lay doon boo xam ni foo xam nit ñi dañ fay jaar parce que jaarto fi nit ñi di jaar nga ñëw bëgg fa lal te am fa yaakaar bu ñëwee nag nga naxante laal di daw tu vois temps yi Europe noonu la demee woon léegi sax xaw na changé waaw léegi xaw na changé bi nga amee papier day changé mais bu fekkee amagoo papier di doog a ñëw aussi doo am autorisation pour lal léegi da ngay njoogaanu boo lalee fii tey bu gars yi ñëwee dàqe nga di lal di ndànk daw tu vois yooyu tamit da nga ko fay jàngoonte ay situation loo xam ne yooyu yëpp da nga koy dund waaw des fois nga lal ba yeggal lal bu rafet di am yaakaar nu fekk la fa ñëw créer la jële ko fa dàq la dàq bu ñaaw di leen ziyaare ci weeru koor gi nu nekk di ñaan yàlla sunu borom lépp lu nu woor it yàlla na ko yàlla nangu jéggal na sunuy bàkkaar yu mag yeeg yu ndaw yi nu yëg ak yu nu yëgul yëpp yàlla na yàlla may tawfeex def jàmm ci àdduna bi yëpp ñëpp am jàmm ci barke Seydina Muhammad waaw 89 90 daal lañ dem waaw si ngeen dem Italie waaw bi ngeen demee Italie yan anam ngeen demee bon comme xam nga rek da ngay toog jekki-jekki ne bon xaaral ma jéem a dem tante ji parce que des fois affaire yi xaw a dëgër nga xalaat ne xëy na boo demee mu tane nga am ci yaakaar fexe noo demee ak ndimbalu say waajur tamit ak seen ndigal nga dem foofu yàlla def nu dem yegg ci jàmm fekk fa jàmm. waaw macha allah bi ngeen demee si jàmm si yéen bi ngeen di dem est-ce que xew-xew bi gars yi di demee muy jël si gaal yi aw yoonu suuf est-ce que jamono jooju amoon na. non jamono jooju amul woon jamono jooju da ngay am visa wut visa dem yegg ci jàmm bokkul ak léegi je vois que ne moment yooyu ak moment yi sax du benn heure boobu jaru ko woon sax. waxatuma la ak léegi heure boobu jaru ko woon waxatuma la ak léegi. waaw mais damay dégg ñu bëri naa heure boobu jaru ko woon ak léegi ni ñu indi comparaison entre bee paase ak bi mais bee la gënoon a am tawfeex. waaw mais nag xam nga lu am risque rek ba ñu ci xalaat naan kii war na cee dee war te dee dara jarul loolu ci àdduna. moo tax ma ne la heure boobu jaru ko woon waxatuma la ak heure bi nga xam ne Europe léegi bon mooy loolu daal àdduna fépp a métti daal. mooy seen enquête. waaw mais bi ngay dem nga choisir benn pays européen boo xam ne muy Italie. léegi lan ngeen gisoon si Italie ak lan ngeen si dégg ba mu jaral leen yéen ngeen jëm njëkkee foofu. bon boobu dafa fekk nu am fa ay mbokk yoo xam ne ñoo fa jiitu alors sama rakku papa ba nga fa woon samay frère a nga fa woon alors instant boobu loolu rek ngay gis. parce que mooy gën a yomb ci yow comme destination boo demee di nga am koo xam ni di nga leen fa fekk loolu moo taxoon ma opté woon Italie. waaw bi nga demee kan moo la njëkk a dalal ak ni nga def ba dégg làkk bi da ngaa jàngi wala nu mu demee noonu. bon bi ma demee bon comme sama magu papa boobu moom laa fekki ak sama frère moom laa fekki alors bi ma yegsee aussi ñoom ci li nekk rek ma nekk ci maanaam da nga ñëw fekk leen ñuy nekk ci njaay bi di jaay. di dem ci géej gi di jaay alors nga ñëw adapté wu ci loolu commencé ko ba fur et à mesure tamit ci moment yooyu vers 90 gars yi mayee séjour bi nu mayee séjour nag alors léegi da ngay am possibilité dem liggéey nag ci fabrique yi alors ci laa dem commencé di liggéey ci fabrique yi à Bologna di liggéey normal def métal mécanique waaw. kon fa nga jàngee mécanique. fa laa ko jànge quoi métal mécanique bon soudeur la quoi soudeur da ngay def soudeur nag day bari ay phase yi ci nekk da ngay mëlee jàngale fa soudure xam nga nekk ci daal da ngay jàng directement quoi. waaw en parlant de jaay bi maanaam yow lan nga doon jaay foofu. bon li ngay njëkk a jaay mooy njëkk yow saaxaan ngay jaay saaxaan mooy ay portefeuille ay ceinture yenn bon ay briquet. yooyu ngay jaay moom ngay débuté di ci njàng njaay bi alors ci noonu ngay demee nag mais après da ngay gis ne bon mi ngi bu demee ba loolu làkk nga ci jàng boo demee ba mën làkk bi bon communication bi jàll
affaire bi commencé di dugg tuuti nag nga commencé nag di ci gis sa bopp commencement bi day métti quoi mais dara yombul waaw li nga fa fekk nag loolu ngay mën a def soo bañee def leneen lu xam ne lu bon la da ngay xool li nga xam ne mën nga ci am as tuut pour suturlu ci parce que boo bàyyee say ñoñ fii alors nekk ci yoon rek mooy gën a rafet moom ci ngay mën a nekk ci yoon bu cadre daal def ndànk-ndànk daal en quelque sorte waaw. def ndànk-ndànk maanaam comme jaay bi noonu doon dundee ak policiers yi. bon day metti nag des fois nga lal nu ñëw lalli la ah def. ndax mos na leen tëj police. non loolu moom macha allah ni ngi sant yàlla bu baax. loolu moom wax dëgg yàlla loolu moom yàlla dimbali nañu ci. waaw loolu moom ñu ngi ciy sant suñu borom bu baax. loolu dimbali suñu borom rek la. waaw loolu moom ñu ngi ciy sant. mais bi nga defee mécanique bi da ngaa continuer si mécanique bi wala commerce bi nga continuer lan nga si kii. bon def naa ko nag pour xam nga nit da ngay tenter lu nekk. def naa ko muy expérience boo xam ni bon. regretté wu ma ko parce que permettre na ma tamit aussi ma dajale lu bari. permettre na parce que booy liggéey. bokkul ak dara boobaa da ngay cadré xool li ngay def lan la. waaw loo am. lu mu toll nga xool ni ngay organiser. xool li ngay fay luyaas xool li ngay dépenser xool li ngay kii kooku man du regret ci man parce que tax na ma réaliser ci lu bari. waaw. bon 4 ans 5 ans laa ko def mais après aussi ma demee ba kii ci laa dugg ci commencé jaay aar nag commencé di def foire yi di def mercatino yi alors di jaay aar mais aar boobu ban aar la ban aar bon aar africain nag quoi aar africain bon li ma déparé mooy bant yi nga xam ne moom la ñuy jënd fii law bay di ko yett ak ay jémbe éléphant yeeg yenn yooyu laa débuté après de fur et à mesure aussi ngay dem da ngay am expérience après ci laa ñëw ci art antique bi antique africain bi boo xam ne Mali lay jógee ay pièces Dogon les porte grenier yi ak les statues Dogon les coupes Dogon xam nga dugg ci art ak masque Côte d'Ivoire yi aussi les gros masque gros yi dugg tamit ci masque bambara yi yooyu Mali lay am alors yooyu noonu da ngay daal di dem ak bronze bi nga xam ne benn lay jógee xam nga ak muy culture africain boo xam ni ci ay livre nekk tubaab bi dañ koy xool xam lan pièce bu ñu jënd xam nañ ko alors daf ci am ay collectionniste alors loolu tamit après ci laa dugg bon gis ne bon sama liggéey maa ngi ciy sant yàlla bu baax alors noonu la demee quoi. waaw mais loolu xam nga ay jamono daan na dox mais léegi dama gis ni tubaab yi léegi ñoom ñooy ñëw ji ko jël si fii léegi dama gisatul kuy dem di yóbbu conteneur lu waral loolu rupture boobu. bon ba léegi gars yi ni ngi yóbbu conteneur bi ñu ngi yóbbu conteneur quoi mais xam nga jamono day changé te mag ñi daan jënd bant yi bokkul ak léegi génération bi ñëw ba léegi ça marche parce que yàlla moom du tëj buntu wàtti rido du ne rek dina am yoon ak ku ci nekk tamit sa wërsëg ba léegi fi mu nekkoon ma nga fa nit ñu ngi ci am ay xéwal mais changement am na léegi parce que génération bi comme léegi Sénégal ni ngay gisee Sénégal ni muy doxee ak na mu daan doxee démb du bokk changement dafa am te ak këyit yi gars yi yor tamit léegi ku dem rek yàlla bu la dimbalee nga am sa këyit da ngay dem liggéey surtout xale yi léegi maa ngi lancé benn appel tamit ci xale yi métier dafa baax soo jàngal métier ngir boo demee ëllëg nga xam yow man kat def naa menuisier wala def naa plomberie wala def naa nangam wala def naa nangam di nga mën a ñëw liggéey normal mais ñun li ñu amoon ñun léegi amatu fa ñëw jaay ak yooyu affaire yooyu ba léegi ku mel ne man nga xam ne léegi bu ma fa demee bon dama fay def quelque temps mën naa jaay mais ku xale fi mu nekk na nga jàng métier foo nekk bu la jariñul fii jariñ la ëllëg feneen
métier dafa baax. dafa am solo soo jàngul jàngal métier. ngir bu ëllëgee boo demee loo man nu ne ak kii électricité la man wala kii mécanique la man wala kii lii la man bu boobaa day yombal doo ñëw di dugg ci yenn affaires yi doy waar yi parce que dafa am ay tentation yu fa nekk dafa bari. te boo liggéeyul normal tamit di nga boo moytu àndandoo bon mën na la dugal ci yeneen yoo xam ne mooy loolu. te bi nga fiy jógee da nga tàggu sa waajur yi pour ne xaaral ma dem wuti pour dimbali samay waajur pour defar sama àdduna pour am monde amélioré maanaam nga bëgg maanaam dund boo xam ne day wuteeg li ngay dund kon ku ci gi na nga jàng métier wala nga xool li ngay def bu baax yàlla dimbali la baax. waaw comme ni nga ko waxee moom depuis 89 macha allah mi ngi Italie si la dem Italie kon nag moom xam na lu bëri Italie waaye li mu wax en parlant de métier loolu am na solo ndax nit booy dem di tukki da nga am loo xam ne da nga ko war a yóbbu muy sa arme muy nga am sa professionnalisme am loo xam ne qualifié nga si. mais dem si ay risques moom mooy indi ay tooxi doona yu bëri yi. en parlant si li nga wax noonu. nan nga def ba am këyit. bon këyit li koy joxe sénatoriaux lay doon quoi. alors dañuy jékki-jékki bon voté benn léegi sénatoriaux. alors ne kat dañuy may këyit. par exemple ku amoon preuve 89 wala ku amoon preuve 90. comme ni ngi ci 91 dañuy may këyit. man maa ngi amoon ci léegi Martelly laa amee woon këyit. fekk sëñ Modou Bousso ndeysaan ñëw fa yal na yàlla yokk ay leeram. sëñ Modou Bousso Dieng mu sëñ Fallou mu sëñ Fallou. ñëw ñaan ko fa. ñaanal nu ko à Pisa. waaw ñun at moom daal la ñu am këyit. mais est-ce que loolu moo waral Modou yi si may dégg Modou yi. waaw ñi seen Modou Bousso Dieng doon leen ñaanal. waaw daan leen ñaanal. kooku maanaam bokk na ci ñunu ñaanal. bu baax sax waaw kay parce que ba mu ko fa ñaanee gis nañ ci tawfeex waaw ndax loolu rek moo doon occupation gars yi këyit moo tax mu ñëw ñaan ko fa ne wax ko nag confirmer ko foofu yàlla dogal ko waaw dëgg yàlla ci mbaaxam moo tax ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom yàlla na yàlla yokk ay leeram ci barkeem ni nga ko waxee moom daan nañ ko dégg si histoire si Modou Bousso Dieng ak Modou yi waaw léegi tonton bi nga demee maam diir ga nga fa nekk sa première xalaat bi nga jotee sa këyit nga war a ñëw Sénégal lan la def ak sa diggante ak say waajur mooy li nga bëggatoon il sa réalisé wu na waaw vraiment mbégte la quoi vraiment parce que nga dem ci jàmm rek yegg ci jàmm di déggante ak say waajur ba yàlla dimbali la nga ne xaaral ma retourné waat dem seeti samay waajur loolu mbégte mënta dàq loolu ci àdduna mbégte mënta dàq loolu te am na loo xam ni su la ko yàlla defalee da ngay sant ndax tukki dafa yombul nga tukki nag bàyyi say waajur bàyyi say ñoñ dara gënul metti loolu yàlla di la dimbali tamit ba nga ñëwaat ba retourné ci ñoom tamit loolu plaisir mënta dàq loolu sant yàlla suñu borom la waaw loolu lan nga njëkk a réaliser Sénégal bi nga sa première ñëw bon bi ma njëkkee ñëw nag bon xam nga boo demee li gën a am solo mooy bala may ñëw teral naa samay waajur bu baax waaw ndax lu nu bëgg fekk nañ leen ci siyaar sama papa lañ ci njëkk yóbbu màkk waaw loolu dafa plaisir la maag sama frère bi bu ñu njëkkee liggéey loolu lañ ci njëkk def loo xam ne neex nañu ci xol macha allah ginnaaw bi nga ñëwee teral say waajur ñu gis ne affaire bi rafet na macha allah waaw mooy Italie lan dund Italie vie italien ak italienne maanaam ñoom si lan lañ mel comme ñun ni ñu xamee allemand yi italien yi seen jukko lan mooy seen jukko ñoom lan la ñuy bañ ak lañ lañ bëgg bon italien yi wax dëgg yàlla xeet la boo xam ni macha allah waaw wax dëgg yàlla foo dem nag am na ñu baax am na ñu bon mi ngi mel ni bon partout foo dem rek mais réew boo fa demee tamit comporté woo xëy na ni nga war a comporté woo ba pare di muñ kooku soo ko defee yàlla dimbali la waaw mais
duñu ay nit ñoo xam ne ñu soxor lañu. am nañ tolérance ci immigré tamit aussi quoi surtout ci sénégalais. ñun suñu début ñun bi ñuy nekk Europe. italien amoon nañu yërmande ci sénégalais yi boo xam ne sénégalais mooy xeet bi gën ci xeet yi. vraiment sénégalais yi amuñu benn problème. ñun suñu moment laa wax bi ñuy dem. wute na nag ak léegi wute na parce que àdduna dafa changé. génération yi tamit changé na. mentalité yi léegi bokkul. ñun bi ñu fay nekk. boo nee sénégalais dañ naan la maanaam dañ lay daal di dañ lay fonk. wute na ak léegi aussi. waaw mais confiance boobu tubaab bi amoon si africain yi léegi dafa mel ni relation bi dafa kaw xaw a dagg léegi. bon xam nga li ko dagg. mooy li ma la wax rek. maanaam yar dafa manqué léegi. yar ak patience. dafa tumuranke. loolu moo waral léegi yenn comportement yi ak dajaloo bi. kii jógee fii kii jógee fii kenn ku ci nekk indi sa xel. alors ak sa comportement yi wute. moo tax léegi te àdduna bi dafa jaxasoo daal léegi. moo tax bon. ndax boo xoolee sa tourisme bi li ko indi nii ñëw lan daan ngeen doon leen lu yóbbul ñu koy jënd si ay kii yu macha allah léegi ñoom ñooy ñëw di ko jënd si di ko yóbbu seen réew yi. waaw ba xam nga ñoom ay roy dàq lan nag aussi ñoom bon ba léegi sax da ngay yóbbu. ñu jënd. ba léegi mais ñun tamit ñun africain lu ci bari tamit ñun noo ko yàqalante suñu biir. ndax da ngay gis kuy jaay dara par exemple di ko jaay 100 francs. nga gis koo xam ne gis na ne yaa ngi koy di jaay de mu dem jël ko au lieu mu jaay ko 100 francs yi nga koy jaayee mu dem jaayee ko 75 wala 50 francs. bu boobaa day dem ba tamit ñun lu nu amal suñu bopp tojal ko suñu bopp. waaw loolu moo nu yàq. waaw ak koo xam ni mi ngi lay seetaan yor xéewal yu mu war a yóbbu maanaam xaalis bi mu war a dem Italie kooku yan conseil nga koy jox. bon moment bi bon li ma leen di ñaanal mooy yàlla na leen yàlla yóbbu ci jàmm. mais sooy dem tamit nga dem ci condition yoo xam ni man. condition gaal man dama ko compte. loolu sincèrement man. mais gars yi ñi ngi dem ba tey waaw bon xam nga kenn ku ci nekk nag ak ni nga ko bëggee ak ni nga ko xalaatee defee. xam nga doo ko tere kenn waaye man laa wax. ku may conseil ak ku may déggal. du demukaay boo xam ni lu wóor la. mais gars yi boo leen waxee loolu dañ naan yéen ñi fa dem fa demaat fa bañ ko ba yéen damay mel ni doo leen bëgg sa ñoom ñuy dem ñoom. damay dégg gars yi bëri di ko wax. ku fa sa wërsëg nag yàlla na la yàlla yóbbu jàmm. dañ naan Europe amatul dara te yéen boo leen ñëwee da nga naan vacances ngeen ñëw. fu ne am na dara. Europe fi mu nekkoon lay nekk ba ilaa yow mi diin. Sénégal fi mu nekk lay nekk dañu ñaan yàlla mu yokk. mais bu nu ne amagul dara parce que kenn ku ci nekk sa wërsëg yow mën nga dem tey. am fa loo xam ni man yàgg naa fa te awma ko. day am kenn ku ci nekk ak sa wërsëg. amul dara moom kenn du ko wax. fu amul dara kenn du fa dem man bu amul woon dara du ma fa demati. dëgg la waaw bu amul woon dara du ma fa demati bu amul woon dara du ma xool ne par exemple war naa fa sama doom dem fa ma jël ko yóbbu ko. parce que mais damay naan kuy dem tamit na nga dem ci condition yoo xam ne bu la ko yàlla wërsëgalee nga dem ci condition yoo xam ni condition yu wóor la. ba pare may lancer appel tamit kuy préparer dem Europe tamit aussi na nga jàng métier. jàngal parce que xale ndaw jàngal métier bul aveuglement comme ñun ni daan demee aussi jeex na fa ñu waxante dëgg jeex na fa mais boo amee métier soo ñëwee mun nga def formation boo defee formation 1 an 2 ans après nga liggéey am sa qualification commencé liggéey normal ko ci yoon. waaw lu wér la moom. lu wér loolu moom lu wér la kon bi nga ñëwee fii lan nga investir si sa réew. bon investissement bi bon mooy ñu man bon comme commerce laa opté. génnuma ci li ma nekkoon. waaw maa ngi ci góorgóorlu pièce détachée lay def 2 roues. alors pneu lay def ay scooter ak pièce détachée bu sew sewaan bi ak leneen lu ma am ñëw indi ko ci dóor. waaw mais pièce détachée foofu ban relation ngay am ba indi ko.
da ngay bon jënd. da ngay dem bon am na ay cas yu ay yoo foo xam ni fa la ñuy defee démolition des voitures. alors boo ñëwee fa ngay ñëw xool li la intéressé xool marque bi dox Sénégal comme Piaggio Sénégal dañu bëgg Piaggio quoi. ma gën a kii ci man ci loolu laa gën a ci laa gën a mën a liggéey. ma ñëw dem ci domaine boobu. waaw pour indi conteneur. foofu yan problème lañ am ndax conteneur yi njëkk yi ak léegi am na différence. waaw bu baax sax. xam nga lépp fi mu nekk lépp a yokku. parce que après Covid bi. àdduna moo jaxasoo. boo mosaan jël conteneur par exemple en Italie. di ko fay deux mille euros 2500 euros. léegi conteneur yi dem na ba 5000 euros. ngay fay pour dugal ko. te 5000 euros yooyu nga koy dugalee doo xam ndax dinañ la bàyyi nga conteneur bi libre. parce que fi mu nekk dafa am ay affaires yu bari yoo xam ne mi ngi ci biir conteneur yoo xam ne léegi visite bi dafa gën a sévère. parce que ci affaire yu scooter yi dafa am ay problèmes yoo xam ni bon mi ngi ci biir. léegi boo chargé scooter il faut ñu jékki-jékki saytu la ko xool lan moo nekk ci biir lan la. alors là ça pose problème quoi. waaw affaire yi seer na nga ñëw ba Sénégal tamit fi mu nekk dédouanement bi cher na. bon adduna moo demee noonu quoi. adduna bon fépp a métti léegi fépp a métti lépp a métti. waaw ban temps lay diire pour mu génn comme bu njëkk ba ak différence bu njëkk ba. bon ça dépend bu njëkk daan na teel a génn. da nga daan indi ay bagages bon du yàgg mu génn. si côté vente bi nag. vente bi léegi déggoo li ma la wax léegi àdduna ci boppam a jaxasoo. maanaam àdduna moo wëlbatiku. waaw fi mu nekk leneen la ñuy dund. dafa wëlbatiku. àdduna dafa metti mais nag bon dañ koy jëlee comme ni nga xam ne noonu la demee ah. loo am santal yàlla. dund teg ko ci yoon. góorgóorlu bañ a dugg ci luxuur. bañ a dugg ci kërëng baa ngay lekk yu fi jàmbur tiriyande jaru ko. boo amee sa sutura santal. mais Italie est-ce que gis nga fa koo xam ne sénégalais boo xam ne dafa demoon ci conditions yu baax mais dem foofu daal di perte vie am raté vie am. waaw bari na. si lan moo leen di dugal si seen raté seen vie foofu en général. bon di ci comme conseil. waaw ki war a dem xam. li ci ëpp. mooy dem topp lu la neex topp pour sa nafs. waaw moo la ciy dugal ba nga réer. wala nga dem am yeneen àndandoo di dund loo xam ni. mun nga fa fekk tubaab muy dund loo xam ne leer na ne lii yow. du sa dund. soo ko dundee mun na dem ba mu cëppeel la ca biir yow nga nekk ci leneen. waaw maanaam gàtt tànk baax na fa. di déglu conseil baax na fa. moytu lu bon baax na fa. lu sa yoon nekkul bu ci dugg. bul jël àll jàmbur tey teel a tëdd. waaw loolu de ku ko def fii sa réew sax da ngay am jàmm. da ngay am rawatina boo nekkee si réewu jàmbur. beneen bi mooy koo xam ne dafay bëgg di dem mais ka muy jox xaalisam da koy lekk loolu daa bari kaa yi daa bari. waaw loolu bari na. waaw yoon mooy am pour nga mën a yor sa xaalis dem direct te état bi tamit ñu jàpp si tamit si ambassade pour visa yeeg yooyu. waaw xam nga loolu nag. yombul quoi. Sénégal pour nga am visa. problème la. tubaab bi ñoom bu nu bëggee visa dal leen koy may. waaw mais lu waral loolu. mais doo comprendre parce que affaire yi doo comprendre aussi hein. doo comprendre. tubaab bi bu nu bëggee dem dañuy dem xam nga. fii tamit bu nu bëggee dem peut-être am na conditions yoo xam ne dañ leen koy laaj day metti. conditions yi xëy na nga dul mën a réunir. moom daal doo comprendre daal mais bon man pour man jaar ci voie bu légal def ndànk ba yàlla may la yoon nga dem ci légalement moo gën daal comprendre mais chaque jour da ngeen naan légal mais mu ñëpp légalement la ñu bëgg mais conditions yi lay teg pour nga am visa moo metti sincèrement parle. waaw loolu de moom wax dëgg yàlla loolu am na ma conditions yi moom metti na trop. xam nga tamit faaw ñu wax li fi ne. pour nga accéder sax ci ambassade yi sax problème la déjà loolu ça pose problème. ba pare ñi dëgër fit ñi ñoo xam ne ni engagé ay nit naan dinañ leen yóbbu. ku ci joxe sa xaalis dañ koy lekk. ay arrivé PSC dañ koy dégg. man mii danaa toog chaque fois nit ñëw am yaakaar ci man ñëw ni ma dama bëgg a dem Italie kërën mais dama lay wax carrément mënuma. dama lay wax mënuma ko parce que bu ëllëgee mën na la jural problème yoo xam ni doo xam foo koy waxee te daf ko jaru nga tas yaakaaru nit ki ba pare yow indi sa bopp ay problème te jaru ko.
moo tax kuy dem tamit aussi na nga xool bu baax ci li ngay dugg lan la wala ak koy jox sa xaalis important waaw parce que jamono ji moo demee noonu léegi quoi mooy loolu waaw lan moo nga jot a dund si lu la neex sa digganteeg tubaab lan la tubaab defal si lu la neex bari na de bari na wax dëgg yàlla tubaab moom ay nit lañu des fois nga gis nit sax mu jëf-jëf joo xam ni da nga naan mais kii nan la demee nii jëfu ndimbal day am ah oui des fois mu da nga naan mais kii est-ce que kii jullit la xolu jullit la yor des fois man par exemple am na benn jour boo xam ne benn tubaab mi ngi ma fekk nu lal fële à Parme ci buntu foire Parme mais keroog daf nu fekk foofu ñun toog ñun ñëpp kenn ku ci nekk mu may la xaalis mu nu jox ñun ñëpp keroog añ malgré jëndul mais lam fa dépensé loolu du ma ko wax mais xaalis la. fan moo gën a neex si Italie. waaw Italie bon ban kii moo gën a neex si Italie. bon man nag zone bi ma xam côté la spéciale pour man moo dàq fépp quoi parce que foofu laa miin waaw. njaay mi fan la gën a doxee tamit. njaay mi bon dox na. business xam nga business bon. des fois nga génn dem foire mu dox. des fois bu été bi jotee nag bon dëkk yi nga xam ni moo am géej fa lay gën a doxee fu mel ne Sardegna La Spezia Viareggio Pisa Forte di Marme yooyu foofu lay gën a dox. xam naa mën nga nuyoo waale sa gars yi nga nekkal foofu noonu. waaw maa ngi nuyu gars yi rek di leen ñaanal tawféex ak gudd fan ak réussite aussi parce que tukki dafa metti parce que bàyyi sa lépp tamit aussi am yaakaar kooku ñooñu da nga leen di ñaanal jàmm yàlla na leen yàlla defal jàmm tanti belle cose a tutti pace per tutti prosperità e longa vita tanti belle cose macha allah de profito sunu sponsor bi si Argentine muy si la boutique muy jàpp si émission bi comme ñun xama rek taxale di woo sponsor yëpp képp ku nekk Sénégal ñi lay woo si émission bi boo ñu soxlaa di numéro yi di daw si suuf incha allah boo ko gisee rek boo ñu si woowee dinañ la mën a yaatal si émission bi di ko may Jobabs muy joli suñu rakk la joli Thioune doomu Cheikh Thioro Thioune ak Ndeye Marème Thioune ndax tey suñu nijaay lañu invité bokk ak suñu yaay lépp macha allah fa tabarakalaaw man nag ki ma invité taalibe Serigne Saliou la te duñu tëj émission bi te waxuñu dara si Serigne Saliou lim la defal foofu da nga dund foofu si diggante ak Serigne Saliou. Serigne Saliou de moom day kenn rek moom dañuy ñaan ci barkeem rek yàlla yokk ay leeram di ñaan yàlla ci barkeem yàlla def fi jàmm surtout ma ci weeru koor bi ñu nekk nii ñaan yàlla suñu borom mu nangul ñu suñu koor jéggal ñu suñuy bàkkaar ñaanal yàlla sama waa ji toog mi ngi nii toog Momar sëñ Momar waaw di ñaan yàlla tamit moom yàlla defal ko jàmm moom dem na immigré lépp mais teewul ba léegi day servir fii dëkkam mi ngi servir ci mairie bi nekk fii mairie de Dakar Momar soirée di nit ku baax sunu grand la moo ñu yar fii waaw kay dama koy mi ngi nii toog jàkkaarloo man moo tax dama ko ci nuyuwaale waaw ndax dem na Italie dem na France teewul tamit day dafa retourner dëkkam pour di servir toujours son pays te loolu c'est pas c'est quelque chose quoi macha allah mais si Serigne Saliou loolu si mën a may si Serigne Saliou waaw yow may Serigne Saliou jërëjëf Mam Bamba merci Mam Bamba grazie mille Mam Bamba shukran Khadimu Rasulullahi Bamba ba muy door ne woon val moom du sore tey foo dem ci àdduna Serigne Touba am na fay titre foncier jërëjëf Mam Bamba merci Serigne Saliou Mbacké wallahi shukran Khadimu Rasulullahi macha allah te moom da doon way am na ay clip yi nga jotoon def Italie waaw effectivement ni ngi doon ko seetaan si télé bi loolu clip yooyu relation yi tubaab yi ak production bi ak yooyu bon c'était bien bi ma yóbboo cassette bi tamit foofu jaay naa ko bon dama daan jël sax dugg ci géej gi jël cassette bi def ay duplication boole koog di jaay des fois nga bëgg a jaay càq doo ko jaay nga génne cassette bi tubaab day kontaan jënd ko bon vraiment tax nga bàyyi affaire concert ak yooyu bon xam nga rek xam nga musique moom dafa xaw a fiir quoi alors bon moo tax bon bàyyiwuma ko mais aussi tamit
bon dama ci laal rek passion la woon xam nga ça va bon passion boo dem nag ba am ci dara sant yàlla la quoi. macha allah sa dernière kàddu yi comme l'émission tire à sa fin jeex na nga loo mën a. bon dernière kàddu bi mooy ñaanal Sénégal jàmm. di ko ñaan ci dëkk yëpp. yàlla dolli nu jàmm dafa nu may nu tawféex parce que jàmm ci la lépp xaj. lu dul jàmm la. jàmm ko gën dëgg la kon jàmm rek la ñuy ñaan alal ju bari du dara ndax fii lañ koy bàyyi lépp boo tabaxoon fi mu nekk ay immeuble fii nga koy bàyyi kon kenn ku ci nekk li nga am mu doon as tuut nga ciy def lu baax loolu moo am solo koo war a dimbali koo war a jàppale ko bañ a lor kenn ci dara ci barke Seydina Muhammad yàlla nañu yàlla defal jàmm ñëpp may ko ñëpp ci barke Seydina Muhammad macha allah waaw macha allah kàddu yi rafet na te ñun sa danoo nekk si dëj suñu mbokku taalibe Mamadou Diakité nekkoon si daara ji Hizbut Tarqiyyah nekkoon si daara ji fii Kasoor moo fi bàyyeekoo te yàlla na ko suñu borom yërëm te xañ ko ajana ku doon dund si communication la te doon di jàppale si màggal gi ndax màggal gi bokk man dama doon filmé kii Sëñ Muntaxa ndax maa ngi woon Al-Mouridiyyah TV Hizbut Tarqiyyah di joxe image mais moom lépp loo xam ne communication rek moom da siy jàpp di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm si weeru koor gi dolli ko ay yiw sa foofu mu nar a dem si ba Touba sa Baxiya kon nag dañuy ñaan yàlla na yàlla dolli jàmm ñëpp jàmm émission bi nag retour des migrants la képp koo xam ne jot nga tukki ak foo mënti nekk muy si sous région bi muy Europe Amérique foo mënti nekk rek dinañ la fa fekk waxtaan ak yow parce que sénégalais dañoo soxla ki jotoon a dund foofu xam réalité yi foofu bala ngay dem da nga war a xam fi nga jëm foofu yan condition moo fa am ak yan réalité moo fa am looloo war a émission mooy retour des migrants képp ku fi bëgg a adhéré incha allah boo ñu wooyee si numéro yi si suuf si kàttanu suñu borom man seen Ablaye Yakhine dinaa la fexe dalal si kàttanu suñu borom télé bi mi ngi Argentine man maa leen di représenté Afrique de l'Ouest représenté leen Sénégal macha allah fa tabarakalaaw